yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax te di leen baalu xaq te di leen baal xaq di leen ndokkeel ci weeru tedd wi waaye rawatina ci bis yu tedd yu sell yi nga xam ne ci lañu nekk. ñu dellu si waat rek ñu ko baaxoo def ak yéen ànd ak yéen ci seen télévision bii di Darou Rahmane TV di leen baaxe naafila yi bis bi di ko sukkandiku ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi nga xam ne mooy Xurratul Ayn. ñu fas yéene di ko yéen tey nag ci guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal mooy guddik ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru koor. Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax ne ku ci julli juróom benn rakka bu ci nekk nga jàng ca fatiha benn yoon ak xul huwallaahu ahad ñetti yoon. juróom benn rakka bu ci nekk fatiha benn yoon xul huwallaahu ahad ñetti yoon. nee na loolu ku ko def ci guddi gi ñu dëgmal sunu borom dina ko tàbbal àjjana ci lu dul ñu koy xisaab mooy ci lu dul ñuy seet ay jëfam di ko régler waaye sunu borom da koy jël noonu tàbbal ko àjjana ci coobareem ci lu dul muy jaar fenn. kon loolu mooy njëriñ yi nga xam ne moom la julli googu làmboo mooy naafila gi nga xam ne moom la ñuy def ci guddi gi ñu dëgmal. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.